gis Macky Sall ak Mariam Faye Sall toog yow da ngay du bu fi kenn dem ci sëñ si naan daf maa bëgg a tëj de yëfu yambar yooyu am. opposition bu saf sàkk na du opposition. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum waa Sénégal. watallahi man Selbé Ndom maa gis Macky Sall ak Mariam Faye Sall toog Khalifa Sall raam fekk ñoom ñaar tegale nañ seen ñetti kees mu ñetti mandat. Selbé xanaa Macky Sall dalaa may xaalis wala daf laa dig passeport diplomate bokk. waxuma ko pour Macky woo ma Macky mayuma 100 francs mayuma kër mayuma oto mayuma passeport diplomate yóbbul sama ñaari doom ñu tukki lu ma am maa ko liggéey jox samay doom ñu lekk jox samay doom ñu naan waaye li ma gis rek laay wax ma neexaluma Macky su ma xamoon fu may jaar ba neexal yàlla mi nga xam ne moo ma bind moo ma gën waaye li ma gis laay wax. Mariam Faye Sall ak Macky Sall la ma yàlla woon jox ren ma xàmmee leen ñu toog ci seen néeg yore ñetti kees muy ñetti mandat. waay day duuli yow da ngay duuli. Khalifa Sall ñëw betti leen daal di raam daaneel kees ñaari dugg ci pax benn bi ñu uuf ko ñoom ñaar du ñett foofu laa ko teg te bés bu ma tëddoon suñu borom won ma ci ñeneen ñiy war a jonganteeg Macky Sall billahi wallahi watallahi dinaa ko wax bi suñu borom won na ma Macky Sall muy def nii yore montre bu def nii nekk fi yaatu di def nii maanaam xanaa mooy yàkkamte élection yi ñëw rek leeral gis nga yow fi mu ne lu ma am ci saaga ndey ak sama xarit yi lu ñu yor ci saaga ndey rek maa ngi ko dajale pour yow. donc nekkul ne damaa bañ yeneen leader yi Sonko wala Idrissa Seck wala leneen Idrissa Seck wax nañ ma ci moom na joxe 350 millions alquran laa tiim musuma gis Idrissa Seck ak bët musuma gis Sonko ak bët. say àndandoo ñoo la ko wax. yéen war ngeen a xam Selbé Ndom am na lu mu àndal damay soppeeku yéen a ngi seetlu loolu dugg leen xool sama yenn saa yi damay rafet yenn saa yi ma màgget baras yenn saa yi ma am yaram jongo ma yenn saa yi ma jeex dama ko judduwaale nee naa la keroog yenn saa yi gis nga loxo yi day xóob wéy yi soo ko xoolee da nga naan. Selbé màggatoo de da ngaa ndoxam siti te gis ngeen ndoxam siti. ñaata at la am duma xale je suis âgé mais sunu borom la don de Dieu. ay ànd boo gis it am na fu mu yem nii la ko yàlla bëggee woon. yàlla mi jël seen géej ñaf ci bàmmeel bàyyi ma may dund yàllaa xam li tax mu def loolu yàllaa ko xam man nag ndokk ba ma amee yàlla kese ci li may def. dinaa ñibbi caameen te yàlla ko. ginnaaw Selbé sëriñ bi ñeme yàlla bi ñëwal ñu déglu la. ñu ngi leen di saare bu baax di am ay kaddu yoo xam ne dama ko bëgg a joyal ci élection yi ñu jëm bi ci njëkk mooy Bara Ndiaye dégg naa ko mu naan bu Amadou Ba faloo nañ ko wooyee jigéen waaye bi yow mu pare nañ ko solal ndoket giñ naa ci jëmmi Sëñ Tuubaa mbooleem ñi dem ci élection yi ñëpp laa Amadou Ba moo leen di duma yu métti te du yàgg ndax li ko waral mooy Amadou li Sénégalais yi soxla mu ngi ci moom waaw te boo xoolee Bassirou Faye Diomaye xool Ousmane Sonko xool Amadou biddiwu Amadou moo mën a téye Sénégal waaw bu dee Diomaye 3 la 3 am na lu ko gën bu dee Ousmane Sonko 4 la moo gën a yées bu dee Amadou nag 7 la taxaw chiffre 7 moom ñëpp xam na ne moo baax waaw. da ngaa juum ci tur wi bi nga ko listixaar Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la tudd waaye tudd Diomaye Bassirou da ngaa juum ci listixaar bi moo tax mënoo ko woon a gis. Amadou Ba daal moom laa àndal man Amadou Ba laa àndal moom laa àndal te it képp ku ma yaakaar maa ngi lay jox ndigal nga wooteel Amadou Ba. Amadou. yow est-ce que am ngay taalibe man de sa taalibe yi de moroon ñooma ma seeti keneen de
am ngay taalibe ah. mbokki Sénégal borom tawfeex moo ñëwaat ak yéen fas yéene def ak yéen benn vidéo boo xam ne dañ ko defoon avant élection yi ci diggante Bassirou Faye Diomaye mii yàlla jox réew mi ak Amadou Ba lan ca waxoon nag néewutoon lu ñu waxee suñ bakkan lu ñu xooloon la ba suñ borom wan ñu ndam li mu téye ko ñu génn doon ko xamal mbokki taalibe yi jubluwun ci ak yëkkatiku jubluwun ci wane xam-xam jubluwun ci ak kawe lan ci jublu mooy lu nu yàlla wan la ñu wax ko bu nu amee dara loo xam ne dañ ko ciy tuub muy ku tedd kin ci tudd te it nanu ko yàlla wane leer gum leera woon ci ñun barkib Sëñ Tuubaa moo waral ñu dogoo woon noonu waaye nag vidéo bii ñuy def ñu ngi koy def ngir mbooleem taalibe yi ma yàlla booleel nga xam ne xamuñu ma ci wax ay caaxaan xamuñu ma ci wax luy dañ waaye nag nañu xam ne yàlla mooy aji màgg ji waaye nag doomu aadama ji ci nekk yàlla déene na lu mu déewul sa morom suñ boroomu ñu ko déewoon ñu wax ko yàlla nag dogal na lii mu dogal noo ngi ñaanal ñi yàlla jox réew mi suñ borom def ci jàmm ñun jàmm rek moo ñu ñor ci réew mi wallahi asim xaw ma Amadou Ba xaw ma nitu Amadou Ba man réew mi dong moo ma ñor saa bu ma élection ñëwee danaa càmbar réew mi ka gën ma wax ko sénégalais yi waaw kon àndal nag ñu xam ne loolu la yàlla àndal gannaaw nag kii lañ àndal yàlla na ci suñ borom wis ndox ma sedd guy noo ngi jéggulu ñëpp. est-ce que am ngay taalibe ah man de sa taalibe yi di moroon ñooma ma seeti keneen de am ngay taalibe ah. proclamer résultat yi dama koy continuer tey opposition bu saf sàkk na opposition bi nag sonn si doo ci dégg mortal combat doo ci dégg gatsa doo ci dégg cooki fee doo ci dégg danaa rey Diomaye waa mu rey ma doo jógu Diomaye dañ koy dagg tam comme niñ dagg te sam yël doo waaye nag opposition bu saf sàpp lay doon ragaloo ci dara mama juddoo ku ragal juddoo ci Adama bu sax rek am yoo xamante baaba déglu li wax passé fi daj baaba déglu gis nga keroog ba ma gëmee ne laa ilaha illallah mooy yàlla donga di yàlla ma gëm ne sama bakkan bi suñu borom rek a ko yor gëm ne sama wërsëg bi bo yàlla rek ko yor keroog laa perum tiit keroog nga fer tiit am tiit fer naa tiit bu yàgg et puis baba comment peux-tu dire ça dans une démocratie aussi vieille que celle du Sénégal mais parce que waa Pastef bi ñu ci nguur Macky Sall bi dans une démocratie aussi vieille que celle du Sénégal démocratie dafa ànd lu mu àndal mooy la liberté d'expression nit ñi sañ démocratie mooy wuute gis-gis le conflit des opinions baba comment pouvez-vous imaginer man mooy ragal a exprimer des Ousmane Sonko loo wax gaay yi ñëwal ma déglu la ba xam loo bëgg a wax gaay yi bokkat yi nga xam ne si ne ñoo yoroon réew mi di làqatu ci ginnaaw justice loo leen wax nga ne. bi ñuy jaay parce que ñi ngi làqatu ci gannaaw alkaati te nañu fexe nag bis bu ñu ñàkkee nguur nañu am ngor ñun nii ñu ñemee taxaw ak ñoom ñu yor nguur yor justice yow lépp ñuy xeex ak ñoom bu fi kenn dem ci sëñ si naan daf maa bëgg a tëj de yëfu yambar yooyu amatu fi de ils n'ont qu'à encaisser xëy wër ci rajo yi télé yi di saaga nit ñi di wax parce que yaa ngi làqatu ci gannaaw alkaati yaa ngi làqatu ci gannaaw justice yaa ngi làqatu ci gannaaw Macky Sall loolu yëfu buqat la. voilà mbokk yi ñoo ko déggandoo gis ngeen ki nga xam ne ci ne moo di Moustapha Diakhaté waaye gis ngeen ki nga xam ne moo di Salba Ngom li mu wax Salba Ngom sax la ñuy njëkk ndax Salba Ngom moo njëkk interview moom la njëkk interview salbe seetal yàlla ci li ngay def salbe seetal yàlla ci li ngay def man salbe damaa yaakaar soo waxoon danga tey wax nga nag moo tax ma yéex a def ci vidéo ay salbe yow li ngay daanu daa bari de yow moom li ngay jàll juutu moom sa jàll juutu moom vraiment yow doo jàll juutu maanaam gën jàll juutu gi ni ngay jàll juutoo moo garaaw quoi yow salbe bref non bàyyi li ngay def nag salbe man vraiment ram ma sañoon daal nga bàyyi li ngay def quoi xanaa yow amu ay doom ñu lay ñaax wala ñu lay wax non yow salbe yow noo ko doon listixaar ak noo ko doon seete yéen xam ngeen lan mooy problème bi da ngeen di jum ci turu Bassirou Diomaye Faye da nga naan Bassirou Diomaye Diakhar Faye noonu la tudd waaye bu fekkee da nga na Bassirou Faye rek wala Bassirou Diomaye rek maanaam pour nga seet ka ba gis ko day jafe xam naa loolu moo leen doon nax doy na war Moustapha Diakhaté ku ñëwee yàlla yow barke sëñ bi yow daaw kéeru gud bi des daal ak nooroon àll nga jàppale ko soo Diakhaté ñëwee yàlla
non yow moom dunya gi ci yow parce que yow moom yàlla tey Sonko sama waa ji Sonko yaa xorom ni nga nar a def gars yi non yërëm leen rek parce que boo leen yërëmul du baax quoi yërëm leen rek te yàlla tax quoi parce que gars yi lugal nañ fi lugal boo xam ne si ne moom boo ci dawlu yërmaande rek parce que yaay premier ministre yaa war a lijjanti affaire yi waaw tax yow moom gars yi wóolu nañ la xam nañ ne moom boo nekkee si affaire yi moom caaxaan faaxe quoi comme te séeréer bee toog gars a caaxaan faaxe te yow loolu ngay doxal Sonko am ci yërmande rek yërëm leen ndànk nag mais garaawut xaalis moom nañ ko génnee rek xaalis bi ñu sàcc moom bu ñu ko génnee rek amul problème sëriñ bi ñeme yàlla bi fii mu naan am na ay taalibe waaw am naa say taalibe moom say taalibe de moom daal xam naa ne mënoon ñoom ñeem a seeti keneen yow wax li ngay wax ba cëggum de rek kam gën nga commencé naan may jéggulu ndax sëriñ bi ma ci tudd ba nga xamee ne li ngay wax leeru la loolu ci woon a giñ nag yow Cheikh Bara Ndiaye daf leen a ëpp xam-xam loolu la yàlla dogal daf leen a ëpp xam-xam te bi muy waat dafa dogu la def gis nga te am na mbir yoo xam ne boo ci dogoo suñu borom da la ciy dimbale ndax fa mu ko àppoon daal moom yéen ñemewu leen dafa àpp daal man daal vraiment daal jaaxal ngeen ma ko wax mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkk yéen xam naa ne fii dañuy yow ak yéen ci waar bi ma doon indi sëriñ si rek ak gars yi ñeme yàlla di leen ñaanal jàmm di leen wax ne ngeen like tey abonné tey partagé wax dëgg yàlla nag vidéo yi bu ngeen ko doon like di abonné di partagé dina am solo lool nag ni ñuy defee vidéo nii yéen a gën a xam ne yombul ndax sa temps bi lay jël ba pare nekk ci montage yi et cetera kon loolu war naa tax ngeen gën ñoo dimbale ci abonné bi ak partagé bi ak like bi quoi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah